Sofia. Em d'accord na ak yow. La. Noy nekki ci kër gi ba paré di findé ko. Je peux comprendre ya Abou Salif sem say tasna. Mais bu faté né ba tay yang ci idalé. Dama la xassé def sama xol parce que xassam xel. Té damay ñaan lolu ba sax. Inshallah. Mais yow gënal ziaré rek Yalla baxna dé. Inshallah. Dañu far. Na la baye nga daw. Xama pour ñu dégg inshallah. OK merci. Ko fay dama ci rafé dama ci nek yow xolal Sofia nga wax ak mom de parce que man mënuma nek ci kër gi muy fi indi benen goor fan la tay lool me yow lay waxal yar da am solo c'est important xam ndax la da ngay jamu yalla aljala rek ngeen mais bo amul yar ak tekki yow gis yalla Non, pas là, pas là, pas là. Ok, merci.